Yakaiti Moulana, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne félicitations Mame Diarra boobu nga xamante ne nag moo doon sëy ak Bastoun mu nekk ex jabaru Bastoun nee naa la góor boo nekkee ak moom ba ngeen tàkkalikoo lu mu munti a doon rek na nga koy waxal lu baax waaye bu ngeen demee ba seq jaboot rek nee naa la da koy waxal ay xeetu baax ndax nee naa la xale yi dañuy màgg waaye bu ñu màggee di xool internet bi dégg na sa yaay moo fi waxoon li sa papa loolu dafa ñaaw waaye en tout cas lu tax ma commencé félicitation jéeg ex jabaru Bastoun lan moo tax ma commencé foofu parce que dama seetaan benn interview buñ ko doon defal nee naa la mu daal di wax kàddu yu rafet te Sénégal bàyyi leen di tas sëyu jàmbur yi Sénégal bàyyi leen di tas sëyu jàmbur yi gis nga tas sëyu jàmbur bu ngeen xamoon bàkkaar bi ci nekk loo man am nañu dëgër fit te ñeme Sénégal am nañu soxor iñañati yow sëyab jàmbur bi boo ko tasee yow lan nga ciy gañe yenn saa yi nga gis couple yoo xam ne complicité bi ñuy am dañuy dem ba mel ni ñu nuroo xoolal ne non xale bi dama ko seetaan mu wax sama yaram dafa daw yow koo xam ne dafa nekkoon ak jëkkëram te man xam nga lu ma gën a metti ci xale jigéen ñi dañuy tas sab sëy ba pare ñoom duñ fa toog di sëy te yenn sëy nag njëkke yi am ngeen ci part de responsabilité am na njëkke yoo xamante ne bu ñu nekkee ci biir kër gi ak yow ñoo lay turum tucc di la def affaire yu soxor yu metti di la gaaruwaale di la turumtu yow yaa xayti mulaana sa càmmiñ amul jigéen di ko muñal ñuy taxalaatu di jug di daanu am na ñoo xam ne boo defee xew ba pare teraloo leen ñu di la gaaruwaale ak di la wax waxu ñaaw fan ngeen ko teg ngeen tas sayab jàmbur bii nga xamante ne am na ci ñaari doom yu góor waa doomam yooyu bu ñu màggee yéen gàdduwu leen àq boobu noonu Sénégal bàyyi leen nit ñi ñu sëy bàyyi leen ñi bëgg a sëy yàqayti mu laanaa comme yéen buggu leen a sëy da ngeen a bëgg a nekk ci réew mi di cacambalu rek cacambalu gàddub saag cokosi yokki ans yokki ween toog ci réew mi ne ñu maaral am na ñoo xam ne moom dañoo dem ba yàq seen forme am na jigéen ñoo xam ne dañoo dem ba yàq seen forme ak benn góotu dootu leen nopp ndax xam nga lu tax comme nag wu ñu jël rek monte ñuux ci ay morceau ba mu fees dell loolu la ñuy nurool Sénégal soxor ngeen iñaan buggu leen ñaar ñuy ànd buggu leen nit ñi sëy léegi nag sëy yi ngeen di tas nag moo leen dese xoolal Amina Poté Lamine Naar dañoo dem ba am complicité ba niroo ndax lan sëy bu neex am complicité ñu ne duñ leen bàyyi sëy dañuy tas seen sëy man ma seetaan jabaru Bastoun bi xale bi wax ju rafet ñu laan tasab sëyam ñan ñoo tas sëy ba ñoo xamante ne nii ay jigéen la ñuy doon loolu ñu naan femme yàq femme ay jigéen la ñuy doon de ñooy ñëw dugg sa sëy ruutaale ba mu tas ñu toog fee nag jàpp seen jàmbur nag di la waxtaane waaye loo ciy gañe lan nga ciy am bu sëyu toog ku góor ga da ngay sëy ak moom te am na nu muy demee sax bu nu tasee ñuy gisante ci suuf ndax nag ñaari taat yu muy nante kenn mënu ci ñoom dara bàyyi leen nit ñi ñu sëy yéen sëyu leen kay yàqati bu laana bàyyi leen ñuy sëy nag ñu sëy sëyoo bàyyil ñuy sëy ñu sëy nee naa la jabaru Bastoun dafa nekkoon xale moo fi defoon challenge bu rëy boobu naan sama jëkkër la man la takk maa sëy maa toog ndeysaan xale bi baax rafet am caaj am cas car macha allah xale bi ñu tasal ko rek sëyam bi man lii ni ma mettee Bastoun bu fekkee yaa ngi dégg sama vidéo bi ngir yàlla li laay war a soo jëlaatal sa jabar ufaat say njaboot nga fondewaat sa famille parce que xale bi bëgg na la am na sutura am na yar am na teraanga am na teggin ñiy dugg di ruutaale nag di duula ka fen ak di nas di nocci ñoom loolooy seen liggéey ngeen bàyyi leen ba xam ñoom lan lañ ciy gañe ay waay yërëm leen nit ñi bàyyi leen nit ñi ñu sëy seen sëy ci jàmm ak salaam man de bi ma déggee ne sax man kii dafa tas ak Bastoun yëf yi damaa metti ba dama mel ni ku bokk ak moom ndey ak baay waa nit ñi nag lu tax ñu soxor daal ñu ne nii lañ leen di bàyyi daal ngeen di soxor rek di dem waa bàyyi leen soxor gi nag bàyyi leen soxor gi nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan ñi nga xamante ne nee naa la dañoo jël seen taat ya yokk ko ay mbuusu ndox la xaw ma ay lu mu doon kenn xamul lu ñuy nuroo ak ñi nga xamante ne ñoo ngi jël ay produit naan dañuy saf-safal seen ana njaay gis nga bu ngeen ko bàyyiwul cancer la leen di jox cancer amul dara lu naturel
ci lu bokkul ci yow nga di ko def ci sa yaram bàyyi leen seen xel yi di ngeen di foowe Anna Njaay danga koy raxas ba mu set fomp ko raxas ba mu set boo amee sa karité diw waaye yow yaa xayti mu daanaa naan dangay safal sab Anna Njaay mel ni kuy mariner soble lii maa ngi koy doog a gis de safal sab Anna Njaay mel ni kuy mariner soble ndax lan bëgg sa jëkkër nob la wala nu mu demee noonu boo bëggee sa jëkkër nob la kay yow jàppal sa jëkkër rek te jubal dégal leeral waaye yow di safal sab Anna Njaay boo ci canceré looy wax yow boo ci deewee wala nga jëlee ci feebar bu dul feer lan ngay wax waaye yow yaa xayti mu daanaa naan dangay safal sab Anna Njaay mel ni kuy mariner soble lii maa ngi koy doog a gis de safal sab Anna Njaay mel ni kuy mariner soble ndax lan bëgg sa jëkkër nob la wala nu mu demee noonu boo bëggee sa jëkkër nob la kay yow jàppal sa jëkkër rek te jubal dégal leeral waaye yow di safal sab Anna Njaay boo ci canceré looy wax yow boo ci deewee wala nga jëlee ci feebar bu dul feer lan ngay wax après lan ngay wax à quoi ça sert li nga doon def ale kama sala naxraatuy sa sabali bref nee naa la am na góor ñoo xam ne ay doxaaneur lañu lu ñu am jigéen ñi ci mbedd mee koy lekk bu ñu demee ba yoratuñu duuli mbaam nag dem jege nag seen jabar ya nga xamante ne ay waay ngir yàlla dee leen jege seen jabar yi dee leen am affection ak ñoom ñuy savourer seen mbëggeel ak yéen da ngay gis xale bu tuuti di sëy boo ko gisaatee mu mel ni ko màgget dépérir xalaatu àddina xalaat jëkkër du la jege ngoon nekk ca kër ga naan tuñ te yow doo gis sax ki ngay seel waa mbedd ba daan ñoo koy jël di ko jëriñoo amee ngeen jëkkëru jàmbur yi àq bàyyi leen jëkkëru jàmbur yi ngeen di kidnappé jéeg jaa ngi seen biir kër yi di jooy xam nga Mame Ndiaye Savon dafa génnoon ne moom mi ngi bégal nit ñi mais bégul loolu bari na ci ay nit ñoo xamante ne ñi ngi bégal nit ñi ci biti waaye ñoom béguñu parce que benn dangay seeg sa jëkkër doo ko gis xale ca mbedd maa koy kidnappé jël lu mu am jox leen ñu ratarat ba nga set ñu sànni la ca xaj sa jabar ya nga bàyyi woon waroon leen ginnaaw après fa ngay dem nag bokkatu nag na ñu ko deful dara jàpp sa njàmbur dimbali leen nit ñi nag jege leen seen jabar yi am leen affection ak ñoom ñu savourer seen mbëggeel ay xale lañu takk xale bu tuuti yow yaa ko ëpp sax ay at ngay génn di savourer sa mbëggeel parce que yow nee nga xale nga da nga war a dund waa moom mi nga teg ci kër geeg njaboot gi moom mu toog moom xanaa moom du xale warta dund moom daal warta dund amel ngeen seen jabar yi ak boo xam ne xamu leen fu ngeen koy waxee te góor ñaa ngi saytaane fimiste rambaaj mën a duul mën a nas mën a nocc te la ñuy wax dara amut xale yi jigéen yi ci mbedd ñu ñoom xaalis rek a leen intéressé moom na xaalis bi ñëw rek ñoom na xaalis bi ñëw rek ñuy encaissé boo meloon ni baabun te yor ay milliards sax ñoom del ñëw rek ñuy encaissé waaye gis nga ku ci bàyyiwu jëkkëru jàmbur jël ko di ko encaissé di nga lekk xaalis boo xam ne doo xam foo koy feye waaye góor gu ci bàyyiwul jël sa jabar di ko turumtu di ko toroxal di ko def affaire yu metti yu soxor yéene woo ko sa xaalis bi nga xamante ne moom nga am duuli mbaam doo ko yor loo yor mu ne fur naaw ni ngelaw toppatoo leen seen jabar yi Bass Thioung yow laa bu dee yaa ngi dégg sama vidéo bi ngir yàlla li lay war a sool jëlil sa jabar bëgg na la xaw ma nag lan ngeen jote waaye jote ba moom génnewuma ci njëkke yi ndax njëkke yee saytaane fimiste rambaaj di ruutaale nekk ci biir kër yi rek di ruutaale waxu saytaane waxu fimiste waxu rambaaj rek la ñuy def léegi nag man leen laa lay digal sa jabar demal nga jëli ko ku la bëgg la sa jabar ji bëgg na la demal jëli ko doo gis ku la bëggee ni jigéen jooju nee naa la bu ma jugee foofu Maria Sin may sa biige Maria Sin maar sa king of gaynde gi Wally ñu ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér jàmm ak salaam xéewal naataange nee naa la gis nañu liggéey bu rafet bi ñu ngi koy rafetlu baax a baax a baax ndax xale yi nga xamante ne yaa ngi leen di jël wax dëgg fa yàlla di partager ak ñoom ci liggéey bi nga xamante ne yaa ngi koy def muy lan musique bi ndax nee naa la musique da ngay jël ñi nga xamante ne yaa leen jiitu nga daal di leen xëcc envers toi bu ko defee rek ñoom tamit ñu daal di am seen sens nee naa la jéebaa dafa mën a woy waaye xale bu yaru la waaye ñoom tamit gis naa leen ñu woyal Youssou Ndour woy bu neex sax waaye woy ba voix ba fa xas Astar def non Astar elle a une super belle voix elle a une voix sublime ba pare elle chante bien
na ko nit ñi jàppale te bàyyi ko xel. Astar elle chante bien, elle a une super belle voix bu neex la am. Man déglu naa woy bi nga xamante ne moom la ñu woyal Youssou Ndour, ñoom Jeeba, Astar, Jayla ak kan beneen woykatu tukulóor boobu tamit kan Diallo. Non, son bi ñu woyal rendre hommage Youssou Ndour, te nag Youssou da koo mérité ndax Youssou nag daa lamboo patam gi rek di liggéey, defoo ci réew mi lu ñaaw. Youssou nag dama ko bëgg, xam nga lu tax ma bëgg a Youssou? Non, Viviane Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan, xam nga man ku bëgg Viviane dama lay bëgg. Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan ba Youssou génnee waxal ko lu baax ba tey man Youssou dama ko bëgg ci sama xol, dama ko bëggoon sax mais dama ko gën a bëgg. Youssou nee naa la rendre hommage bi la xale yi rendre hommage wax dëgg fa yàlla neex na, kontaan nañ ci, am nañ ci mbégteeg bànneex, ndax ku def lu baax am lu baax, ku def lu baax am lu baax. Youssou danga koo mérité. waaye nee naa la xale yi tamit yeyoo nañu jarabot, ndax nee naa la ku mel ni Youssou nga daal di koy rendre hommage woyal ko woy bu neex. waaye nee naa la woy bi man li ma ci gën a marqué, dama ko déglu di ko dégluwaat TikTok, voix Astar bi. Non, Astar elle a une super belle voix, elle a une voix. Youssou nee naa la rendre hommage bi la xale yi rendre hommage wax dëgg fa yàlla neex na, kontaan nañ ci, am nañ ci mbégteeg bànneex, ndax ku def lu baax am lu baax, ku def lu baax am lu baax. Youssou danga koo mérité. waaye nee naa la xale yi tamit yeyoo nañu jarabot, ndax nee naa la ku mel ni Youssou nga daal di koy rendre hommage woyal ko woy bu neex. waaye nee naa la woy bi man li ma ci gën a marqué, dama ko déglu di ko dégluwaat TikTok, voix Astar bi. Non, Astar elle a une super belle voix, elle a une voix sublime, mélodieuse. wax dëgg fa yàlla xale bi car macha allah sama xaali xii na. Elle a une voix mélodieuse, elle chante super bien. kon Astar ñu ngi lay féliciter bu baax a baax di wax ne son bii bu génnee dina tukkal ay addinay addina, wax ma la addina rek waaye ay addinay addina lay tukkal. xale yi dañoo mën a woy de, la ilaha illallah. non, xale yi nag man dama tegoon ne man rek a mën a woy, ndeke xale yee ma dàq sax woy. dama bëgg ay woy yu neex. woy yu neexul day tànqal samay nopp. sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mu daana waru ko woon a am. Bastoun jëlaatal sa jabar ki la jural say doom, surtout doom yu góor, kenn xamul lu xale yi dooni ëllëg.